Bismillahirrahmanirrahim. Mukallaf mu ne war nay tuub. bul fàtte abonné Mouride Chadikh TV bul fàtte abonné. ci wépp waxtu tuub nag bu ñu koy wax moo di lala tax di tuub ba nga koy def danga mel ni ku joggi ci aw xal boo xamoon ne moom la doo ko joggi mukk bi nga ko xamee it dal di ngay teggi sa tànk te rëccu nga lool loo ko ca doon tege te doo ko ca tegaat mukk te di ko tey loolu moo di ak tuub waaye tuub gu melul noonu du ak tuub ay caaxaan rekk la tuub googu nag warees na koy saxal saa su ne ngir dee day bette amul at yu muy dikk ak yu mu dul dikk ak weer yu muy dikk ak yu mu dul dikk ak waxtu yu muy dikk ak yu mu dul dikk mag day dee gone di dee ku dul mag du gone di dee te bu ëgsee xàmmewul ko amee soxla ak ku ko amul du la muñal dara lu tuuti tuuti kon nag lu waay bañ mu fekk ko ca war na koy moyu lu mu man muy jëf wala wax lu waay bëgg mu fekk ko ca it war na koy saxal lu mu man muy jëf wala wax te noogu waay noyyi mu defe ne du ca tegaat geneen loolu mooy li nu war nun ñépp kon nag war nanu koy jéem saa su ne tey ñaan yàlla mu dimbali nu ci te may nu mujj gu rafet amin léegi nag adduna dafa xat lool daanaka jeex na bu desee dara itam lu néew a néew la li muy néew néew li nuy dund nekk ci biiram gën koo néewati dund soos yi itam li muy néew néew li nu ci man dara nekkati ci biiram gën koo néewati ngir ak tële la nuy jëkke ku fi yàgg tuuti itam moom ngay mujje as ndiggante rek moo ci nekk soo xam ne ci la nuy man li nuy man lépp man soos yi itam li muy néew néew moom it day jaxasoog ay gàllankoor ak xeeti tawat ak itey adduna te li muy néew néew ci la ñuy mën a fàggoo lu nu yóbbuloo ci àllaaxira gënu jëm moo tax ku ci toll war koo xam te góor lu ci bu baax ngir dunduk àllaaxira yemul fenn te dëgmal nanu ko ba mel na ni noo nga ca biir looloo tax nu dajale fii lii ngir dabaatale ko li nu sànk ci sunu dund sakkane la ko it li nu defe ci sunu ci ndundakus néew ngir fa nu jëm yemul fenn te lu baax du fa doy. kon Mouride Chadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Chadikh